ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. بسم الله barke Borom Tuubaa. bismillahi rahmaani rahiim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. assalaamu aleykum mbokk yi ni teewlu fii ci DK TV si mbokkum taalibe Abdoulaye Seye Ndongal Xasida yi mu leen nuyu leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci li nga xam ne mooy naafile bis bi. mbokk yi mu mel ne tey la àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci weeru koor ñu toll ci guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent guddi ñaar fukkeel ga ak juróom-ñeent ku ci julli la mu julli woon ca guddi gu njëkk ga moom it dees na ko jégal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj. waaw léegi la mu julli woon ca guddi gu njëkk ga nag moo di fukki rakaxa bu ci ne mu jàng ca faatixatul kitaab benn, suuratu xadr ñaari yoon, suuratu kaafiruun ñaari yoon, suuratu ixlaas ñaari yoon. ñu ko def loolu suñu borom dana ko jégal bàkkaar yu njëkk ak yu mujj. tàggatoo ak yéen foofu beneen wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان.